bismillahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci suñu chaîne Baraka SC. kon mbokk mi bu fekkee leen yaa ngi ñuy doog a dab ci suñu vidéo ne ñaan nga abonné like te partage vidéo yi. ñu ngi sant nag bu baax a baax mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ànd ak ñun chaîne bi ba léegi di ko dooleel ndax chaîne bi di ci commenter ak di ko like moom moo koy dooleel. kon képp koo xamante ni vidéo yi mel nii bëgg nga ko ci YouTube bi dañuy ñaan boo abonné wut nga abonné boo abonné nag nga partager ñu lien vidéo bi te it nga like ko commenter. kon tey ji suñu vidéo dafa amoon rek ay mbokk yu doon sàkku ci ñun ñu delluwaat ci ginnaaw tuuti donte expliqué woon nañ ko ci anam gu xaw a gaaw tuuti ci nu ñuy organiser ab texte ci biir Microsoft organisation texte ci biir Microsoft Office. loolu la ñuy fas yéene def vidéo bi tey waaye vidéo bi dafa am ñaar xam naa ñi nga xamante ni dañuy topp lien Telegram bi bu soobee yàlla dinaa leen ci defal mooy lien bii nii mooy police bii ñuy amee nii. police bi da nga ci fekk lu tolloog 6400 ci police. xëy na bu ma duggee ci biir bu ñu duggee ci biir Word bi danaa leen expliquer police yooyu lu muy jëriñ pour nga xam ne ci dëgg-dëgg da nga koy soxla yow en tant que kii def Microsoft Office. waaye tey ji bu fekkee ne da ngaa bëgg a def yenn page yi mu am jëmm da ngay soxla police yu mel nii après dinaa leen wax police yi naka lañ koy installé. kon képp koo xamante ni bëgg nga police bi 6400 ci ay police après dinaa leen expliquer lan mooy police. police mooy mbind mi boo bindee ba pare ni nga bëgg mbind mi mel ko noonu maam loolu moom mooy police mbind mi. am na yoo xamante ni par défaut la boo duggee ci Microsoft bi dana la ko woon waaye am na ci yenn yooyu moom yow yaa koy jëli ci internet bi installer ko sa bopp. léegi pour yéen ngeen bañ a sonn ci loolu moo taxoon man ma téléchargé woon ko dugal ko ci Telegram bi. lien Telegram bi dinaa leen ko bàyyil ci suuf nga xam ne képp koo xamante ni dugg nga ci Telegram bi da nga mën a gis li nga xamante ni mooy fichier police boobu nga wàccee ko ci sa machine extraire ko bu ko defee tàmbalee di ko installer ci sa machine. lu xaw a simple la lu jafewul la incha allah xam naa après dinaa leen woon nu ngeen di def ba gis lien Telegram bi bu soobee yàlla bu ngeen duggee ci biir chaîne bi bu soobee yàlla. kon dañuy attaquer rek suñu leçon tey lañ koy tàmbalee nag ci parce que sama mbokki arabisants yi ñoom ñoo ma ko wax mais damay profiter ci occasion bi def ko ñaar expliquer ko ci côté arabe bi waaye tamit expliquer ko tamit ci côté français bi incha allah. pour loolu ñun li ñu soxla rek mooy am texte comme texte bi ñu am moo nekk nii. texte bi bu fekkee ne dama ko bëgg a organiser man damay xalaat ci sama xel ne ban façon organisation laa bëgg ci texte bi ci texte bi ba pare. pour loolu damay jëfandikoo police bii parce que maa ngi ci accueil bu ngeen fàttalikoo suñu leçon yu njëkk yi gisoon nañ accueil benn bu nekk li muy liggéey ci accueil gisoon nañ ko waaye teewut tey comme dañ ciy jaaraat jàll rek ndax yéen mbokk yi ci ko sàkku dañuy leeralaale loo xamante ni tey jii man bu ma yorewoon sama texte bu gudd naka laa koy organiser naka laay régler taille police bi ak yu mel noonu loolu moom moo tax a jóg leçon bi tey. kon police yi moom fii lañ koy fekk tey jii boo xoolee par défaut Microsoft boo ubbi par défaut police yi ñoo ci nekk nga xam ne mën nga koo wàññi sax police yi moom moo fi nekk police yi moo fi nekk. waaye li gis nga police yi nga gis nii mën nañ koo yokk ba mu nekk plus de 6400 ci ay caractère police. xam naa comme ni ngeen ko gisee nii par défaut dafay am arabe dafay am français tamit waaw dafay am arabe am français su ma waxee français mooy anglais bi ci la bokk espagnol bi ci la bokk ay mel na yooyu moo nekk nii. léegi ñun dañuy jëfandikoo fichier bi pour installer li nga xamante ni moom mooy police bi pour ñun ñëpp ñu xoolandoo ko ñu doog a delluwaat tamit ci Microsoft bi. kon bu ma bëggee installer police bi ginnaaw ba ma ko téléchargé ci Telegram ba pare moo ko bëggee installer nii laa koy def damay taxaw ci kawam def clic droite ma defee clic droite xaar ko tuuti daal def extraire ici bu ko defee bu ma ko extraire dossier bi nii lay génnee gis bu tàmbalee génn day kii maanaam arabe la mais du garaaw arabe la mais boo ubbee ci biir. da nga ci fekk li nga xamante ni moom mooy jëmmi police yëpp da nga ko fekk incha allah parce que police arabe la ak police français moo tax mu nekk 6400. léegi comme fichier bi fi ma ko téléchargé
ki moom site boobu arabe la jëfandikoo moo tax mu titre ko arabe, dossier bi mu titre ko titre arabe, mais teewut ci biir police bu français beeg bu arabe yëpp moo ci nekk. kon lii moom mooy dem ba yegg, bu yeggee ma am samay police fii yu normal. kon buñ ko xaaree mën nañ ko xaar ba mu yegg. fichier yi nii lay def rek. kon ma profité di wax mbokk yi rek ne saa bu ngeen bëggee ñu leeralal leen benn mbir ci office bi ñu nekk nii, dangeen ñu koy bind ci commentaire yi. bu ko defee incha allah ñun dañ leen ko mën a leeralal ci anam gu jàppandi. bu fekkee ne ay logiciel ngeen soxla tamit, ku leen ko leeralal tamit en même temps mën ngeen koo demander. bu ko defee ñu leeralal leen ko ci loo xamante ni du am benn jafe-jafe bu soobee yàlla. kon di wax rek ne bu ngeen commenter ak di wax li ngeen bëgg ci la ñuy gën a mën a am maanaam wàll bu yaatu boo xamante ni dinañ ci mën a def suñu vidéo. kon ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax, kenn ku nekk li nga bëgg boo ko bindee ci commentaire yi danañ ko xam. waaye tamit boo demee ci telegram bi boo ko ci bindee tamit danañ la ci mën a defal ay leeral bu soobee yàlla. même ay xeetu logiciel yi ngeen di gis muy xaw a jafe ak yu mel noonu yëpp, logiciel yooyu logiciel bu ngeen ci soxla rek bu ngeen ko bindee incha allah bu fekkente ni jàppandi la des na leen wax nu ngeen koy def ba télécharger ko, nu ngeen di def tamit ba installer ko incha allah. kon loolu lépp dafay nekk rek benn cadeau boo xamante ni dama koy jagleel ñi nga xamante ni ñooy safoo chaîne Baraka SC. kon lii bu demee ba yegg damay daal di am samay police fii ci d'abord police yi boo ko installé rek automatiquement fii lay ñëw automatiquement moom amul benn problème. boo ko installé mu ñëw fii léegi kon machine bi signalé na. kon mu mel ni suñu police pare na. police bi boo noppee da nga koy ubbi benn, ubbiwaat ñaar. police yaa ngi nii, gis nga police français yaa ngi nii. ni ma ko waxee mooy bu ma waxee français rek mooy anglais beeg yëpp ñu doon laay boole wax français naa daal di wax arabe. léegi bu arabe baa ngi nii, mais tamit lépp da koo génne fii, mooy police bi yëpp da koo génne fii. gis nga ni mu guddee liste police yaa ngi nii. léegi yow pour nga bañ a juum automatiquement, parce que fii boo xoolee yii fi nekk yëpp génnee na ko ci biti. moo tax yii comme soxlawuñ ko da nga koy sélectionné ba mu yegg, da ngay def clic gauche sélectionné ko ba mu yegg si fii. bu yeggsee fii nga daal di koy supprimer. bu ko defee mu des yi ci des rek. léegi nag li ci des bu desee nooy def mooy da ngay sélectionné tout. xam naa après ci leçon bii di ñëw danañ jàngale tuuti ci raccourci clavier yi. am naa moom it c'est très utile pour ñi nga xamante ni dañuy jëfandikoo internet. léegi pour loolu léegi police yi ma amee ngi nii yëpp ay police la. léegi bëgg naa koo installer ci machine bi pour mu dem directement ci Microsoft Office. damay taxaw ci kaw benn police ma def contrôle A laay bës, contrôle A pour mu sélectionner ma lépp. contrôle A boo ko defee mooy sélectionner tout. léegi bu ma defee contrôle A fu ma mën di taxaw ci kaw police bu ma mën di doon bu ma si taxawee damay def clic droite. ma defee clic droite def installer pour tous les utilisateurs lépp lay installer. bu ko defee fii tamit booy installer del bàyyi xel lii mooy léeg-léeg dafay am ay police yoo xam ne day répété wu. pour loolu da ngay mun nga ko ne bu ma affiché waatal lii, waaye bu dee ba ci kanam police bu mu ci gis ne dañoo niroo da lay aviser ne la police bu mel nii am na fi. kon nii la police yi di installé woo lu tollook 6400 comme nii nga ne ko non, parce que moom moo gën. mooy police bu mu installé waat bu mel noonu mooy tax installation bu mën a gaaw. kon gis ngeen mu ngi installé lu tollook 6400 ci ay police yoo xamante ni buñ demaatee ci suñu Word dañ ko fay fekk 6400 ci ay kii yoo xamante ni buñ demee foofu dañ ko fay fekk. kon mu mel ni mën naa mu jël temps tuuti, kon damay taxawal vidéo bi rek bu ko defee bu matee après ñu daal di ñëwaat. bu matee ñu daal di ñëwaat. waaw bu ko defee boo ko xoolee nii ñu ngi ci njëmbaxtali mu ngi waaj a yegg. léegi bu yeggee dañuy demaat suñu Microsoft. bu ñu fa demee danañ gis ne police yi mu chargé yëpp mu ngi ci fi mu toll nii jamono ji mu ngi ci 4558 sur 4588 kon mu ngi ñëw.
kon yéen ñi nga xamante ni jotu leen a abonné wu ci chaîne bi ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu bës like bës commenter partage vidéo bi ngir njëriñ li mën a gën a yaatu. kon ñu ngi doon installé suñu police yi ñuy fekkaat yi ñu war a fekkaat ci fii nag li may souligner mooy police yi bu noppee fii boo ubbee Microsoft Office da nga ko fi fekk, boo ubbee Excel da nga ko fi fekk, boo ubbee PowerPoint da nga ko ci fekk. mboolem outil yi ànd ak Microsoft Office boo ko ubbee da nga fekk foofu police yooyu, c'est automatique. kon police yi pare na, comme dañoo tëjoon document bi dañ koy tijjuwaat, dañuy tijjuwaat document bi pour xool ba xam est-ce que police yi ñu doon wax ba xam ñëw na wala ñëwul. kon ñu xool document bi pour bu ko defee ñu boo procéder nag ci organisation bi. léegi dañuy xool police yi fii la nekkoon, nañ xool ba xam police yi ñëw na wala ñëwul. comme cliqué naa fi waaw jamono ji gis nga police yi fi nekkoon dafa yokku, police yi fi nekkoon dafa yokku de sorte que xam nga yëpp nekku fi woon. mën ngaa arrière vidéo bi xool fi mu toll nii bii bu dee sama mbokki arabisants yi bëgg nañ bii bu baax a baax parce que bii waa Maroc ñoo ko moom. ñu bëri ci téere yi ñuy génnee daanaka caractère bi la ñuy jël. boo installé kii bi rek kii bi police yi day indaale yëpp fi mu toll nii yëpp ci police yi la. ni nga ciy fekkee police yi arabe noonu nga ci fekkee police français yi bëri. léegi ñun li ñu jublu woon a def rek mooy def benn organisation pour nga organiser nag. boo cliquer gauche def nii yow arabisant bi mën ngaa sélectionner wala boog nga taxaw cliquer ñaari yoon nga pour sélectionner baat par baat, kalima par kalima. léegi ñun unwaan bi lañ bëgg a sélectionner, dañ koy sélectionner pour xool ban caractère lañ koy jox fii. léegi ñu ngi ci nu ñuy préparer ab fichier Word. par exemple naa jël bi lii laa bëgg a kii. léegi nag ma xool police bi mu ngi ci 11. ma xool 11 12 13 20 ma ne 20 bi baax na waaye daa mel ni bu demoon 21 mooy gën. xam nga fii kon gisoo fi 21 mais mën ngaa jëfandikoo sa clavier nga effacer 0 bi bind 1 boo ko bàyyee police bi 21 lay doon. léegi fii bu ma ko bëggee changer tamit ma sélectionner comme nii ñëw fii yokk ko ba am li ma bëgg. ñëw ci police bi maa xam ban police laa jël pour changer ko rek police bu ma neex jël. par exemple léegi fii comme lii dama bëgg mu ñëw ci digg bi, damay cliquer fii mu ñëw ci digg bi. bu ma taxawee nii rek ci kawam mu cliquer ci digg bi day daal di ñëw. waaye gis nga daa indaale kii bi daa indaale beneen mbind mi. pour loolu damay mel ni ku leen séparer. bu ko defee bii am na bouton bu ñuy wax tabulation. maanaam bouton bi yore kànnaar bi ci clavier bi, bouton bi tegee ci kawam moom mooy tabulation. bu ma ko bësee effet bii lay def mooy day dugal faqara bi ci biir, day dugal paragraphe bi ci biir. kon lii mooy xam ngeen fi mu doon jamono ji mbind mi jël na forme tuuti. kon ci base bi la ñuy tansixee li nga xamante ni moom mooy Microsoft wala boog mbind ci biir Microsoft. lu texte bi mën a bëri yow yaa koy sélectionner rek choisir ci li nga bëgg nga def ko. ñu dem léegi ci côté français bi moom it comme d'habitude comme noonu rek. par exemple lii laa bëgg a organiser dama koy sélectionner mooy titre bu mag bi, ma ñëw xool ban kii laa koy jox. mën naa ñëw tamit xool ban police laa koy jox. bu dee bii moo ma gënal bu ma gënal ma xool ci yii rek bu ma ci gënal rek ma jël ko. fi doon nii am naa fii lu tolloog 6400 et quelque ci ay police. bu ma ci neex laay jël, bu ma neex rek laay jël. bu ko defee par exemple naa wër benn rek jël ko, bii moom ma neex ma jël ko centré ko ci digg bi. par exemple jëlaat texte bi comme nii moom it ma yaatal ko tuuti, ma bës tabulation mu dugal paragraphe bi ci biir. comme nii gis nga jël na forme tuuti. mën naa changer police bi ñëw xool ban police moo kii, mën naa jël bii. gis nga mbind mi day am forme. bu ma neexee tamit fii laa ko kii pour côté yi mën a centré. grosso modo daal nii la ñuy defaree suñuy texte ci biir Microsoft Office. li mooy base bi mooy lii. waaye yow yaa xam li nga bëgg nag, yow yaa koy defal sa bopp.
kon bu ko defee ñi nga xamante ni bëgg nañoo dem ci Telegram bi lu yomb la maanaam vidéo booy seetaan bu ma duggoon tey ci YouTube bi di seetaan vidéo wala ma topp benn lien pour seetaan vidéo bi bu indee kii bi bu indee barre de kii bu YouTube bi par exemple naa bind Baraka Baraka SC nii comme tey jii vidéo 7e cours bi lay doon bu ma duggee automatiquement turu vidéo baa ngi nii mais man damay wàcc suuf lien Telegram bi moo nekk nii lii mooy lien Telegram boo bësee dalay yóbbu ci Telegram bi la lay yóbbu kon lii moom moo nekkoon suñu vidéo tey di leen sant di leen gërëm yéen ñi nga xamante ni jotul woon a abonné wu ba seetaan vidéo ba pare ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu ba cloche notification bi ñu gisawaat ak alxames ak jàmm incha allah wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf